Quatre samba. Tu connais? Non. Le bouddha? Non. Et tu as l'air ni? Sama khalid, sama doman tayo. Sama khalid. Tu connais? Ah. Do sama khalid? Sama khalid. Yo le muso, am nga lo bëgg ci man tay. Ni ci entrée bi la doon. Am nga lo bëgg muso ma def ni, ta muso nek sama khalid. Ci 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 ndam. Sama. Sama khalid muso, xam nga luma bëgg, dama bëgg ñu tek ben dilbu ka. Bu ci kanamé da am ku fi ñew. Day fayé ku khalid. Ko khalid lu bëgg, dama ko yoll khalid ak 25000 fa la ko yoll. Dama bëgg bu ñew. Ma la ko bi ngeen ko juk su nek di len bam dem ben ngeen ko juk su nek lo rek la bëgg ma xamé nga ma xel man ni xamé man ci am mi xamé nga ma xel man sama yaay yare wu ma xel sama bay yare wu ma xel ni rek ngay def ko fe kérok fe dang ko don lepp dang ko don lepp di ram lu ne nga def ko bam la lebalé ngay retam tay ji na nga dikk fi mu lay fayé ko ngay bëgg joy man mom duma xel lèr la man fenn lu ma la du fenn da ngay jappalé sama rek dama ko juk su nek bi kasse wa légui 100 francs bi am man neex na 100 nga contant na ak bu xaar 100 francs man lu may day 100 francs man duma ma romu 100 francs man xolam bu doon ay millions bu moko jël ni rek ngay def saytane bay bëgg di ni rek ngay def bon bay bëgg di yow xamal tax xamal ñu bokk nday ak bay da mais dal bokk nday ak bay nak ñu ñaar yam ñu juk ñax fay la ñu ñoom man fuma jëm ak tan ni oui, calme-moi. Ah. Elle est impolie, mais elle dit toujours la vérité. Rien n'a mais de grec là-bas. Non. A tout notre défaut, Périmélo. D'une top gum, fop de tchouk, sop, mélacan, top, n'y a gun.